صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر يا خير سيد الخدم خير المقام وخدمك ليعيد يومنا مني أسعد وهني baaxe mu njëkk a feeñ ci moom loolu bokk na ca bi ko sëñ Tuubaa diglee moom sëriñ Saliou la yàlla njëkk a baaxe ci njabootuk sëñ bi mu njëkk cee joxe am xaram ba tey itam moom bokk na ci li ko yàlla gën a baaxe mooy màggal naka jekk da cee defoon yitte joo xam ne ku ko xamoon ku ne xam nga ko diggante moom moom mu lay taay woon ko pëstéef amoon ci pëstéef boo xam daana wax ne jaay kër ak yu demee noonu sax du sama mbir waaye de màggal gi ñëwoon ëmm lu ma ci def dara na ma jaay sama kër yëpp def ko ci màggal gi daa waxee tamit ay wax ci màggal gi yoo xam ne daanaka ci moom lañ ko njëkk a déggee muy daan wax ne sëñ Touba nee na fu fi ñaar dende kenn ki di ko fonk ka ca des di ko ñàkk fonk ka koy fonk du deñ di gis lu muy rawee ka ko dul fonk mu mel ni wax jooju bi mu ko lancé ba ñëpp dégg ko yóbbu na màggal gi foo xam ne kenn ku ne jamonoy màggal gi yaa ngi xool ki ci sa wet mbaa du la ko gën a fonk ngir waxam jooju tax na ba màggal gi àgg ci diggante bu gàtt mu àgg fu kawe dolli ko ca la nga xam ne moom la fekkoon moom nag tey lenn ci ay jikkoom lañ bëgg a waxtaane
jikko nag mooy lépp mbooloo mu bari mi newoon fi moom ak la leen fa téewoon ak ku fa jógee itam mënatoo koo muñ faaw nga fay dellusi di fa dellusiwaat ba boo fi mënoon a sax da nga fiy sax loolu lépp jikkoom yu baax yooyu rek moo ko waraloon te tasawuf dañuy wax ne lépp jikko la arisaala alxushariya day wax ne at tasawuf xuluqun fa man zaada alayka fi l xuluq faqad zaada alayka fi tasawuf tasawuf mooy sellte gi nga xam ne moom la jaam bi war a sell ba digganteem ak boroomam ratax mu yeyoo ngërëmi boroomam yeyoo doon dara ca boroomam ci ak wilaaya ak ya ca aju ak maratib loolu lépp nag jikko la ko nit ki di fàggoo kon jikkoom yu tedd yooyu te kawe lool danañ ci dikk yooyu lañ fas yéenee waxtaane ak tey jii ñu njëkk cee ànd ak sëriñ Cheikh Gaye sëriñ Cheikh Gaye di kenn ci jëwriñ yi sëriñ Saliou yi di boroom xam-xam bu mag boo xam ne ci kanamu sëriñ bi la ko doon liggéeyloo ci wàllu jàngale xam-xam ak jàngale alxuraan ak tërbiya ba léegi itam ci loolu rek ci la nekk ci lañ ko xam ba léegi kon moom la ñuy bëgg àndal mu ñëwal ñu ci tàmbali lenn ci jikkoy sëriñ Saliou yi nga xam ne bokk na ca danañu indil kersaam te kersa nag day loo xam ne moom daa ëmb diine kersa mooy diine ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ak lam ca waxoon lépp kon danañu ko indil itam lenn ci ak muñam muñam ak lenn ci ak maandoom lenn ci ragal yàllaam lenn ci yërmandeem ju bari yooyu yëpp sëriñ Seex danañu ci indil par benn ak benn bu ne nan lañ ko mën a jariñoo ci moom ak benn bu ne nan la ko doon dunde ak nan la ci doon yare kon sëriñ Seex bi di sëriñ Mouhamadul Muntaqa di ko ziyaare di ko ndokkeel di ko ñaanal sunu borom dolli ko tawfiq ak sutura ci liggéey bi nga xam ni ab batale la ci loxoom di ci teg sunu kilifa bopp muy sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom it di jëwriñ sëriñ Saalihu ci ëttam bii moom it ñu di ko nuyu di ko ndokkeel di ko ziyaare di ko ñaanal moo njaboot gi bokkal sëriñ bi yëpp ak ñun donga yi ne ci seen gannaaw yëpp sunu borom dolli ko tawfiq ak sutura te mottali ay yéeneem ak i mébétam ci barkeb sëñ Tuubaa Seex Saalihu xam naa ñu baamu tuuti ci lu mu daan wax mooy nun danañ fi faral di nekk ci bis bu mel nii waaye nag fekk booba rek ay gone la yu fi wuutu ay mag ndax ñun ñi nga xam ne ñoonu jàngal ñoo ngi ci biir kër gi xanaa da di léeg-léeg ab sëñ daara dana wax ab donga ci donga yi ni ko waxal ma kee aslaf ci bindam baasin mi wala bi demee noonu loolu rek la waaye du ñoo xam ni ak ñor wala ak xam mooy tax ngeen leen fi seen dañu wut noonu cant gi di sëriñ bi tënk ci tuuti te daal di jàll nag ci sëriñ bi ak melokaanam yooyu nga wax ne ci lañ bëgg a tënk aslaf insha allahu taala loola yi la ma daan wax rek bu ñu waxee ba noppi duunul ni dañuy wax ni nii ñu wax nii la sëñ Saliou toll wala nii la mel déedéet nun fa suñ xam-xam yam foofa rek lañ waxee waaye nag bu daanoo tegtalewul nii ñu wax rek ni la toll wala nii la mel ndax fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun kon noonu rek la demee bu doonee sëriñ bi nag nga xam ni moom cant gii sëñ Tuuba ku settantal mbiram te fekk nga di taalibeem faw sa xol sedd ngir njàmbaar gi ak pas-pas bi ak yëpp Cheikh Ibrahima Diop dafa wax loo xam ni dama koy xool ci benn buntu balaaxa mooy buntu bi wax baab al qasr dafa wax ni huwa shujaau alladi in qaama muftaxiran yowman tasattara laysul gaabi bil gaabi dañu sëñ Tuuba mooy jàmbaar joo xam ni su taxawoon di ndamu nee na nit ni moom du ko fa fekk waxuma nit waaye gaynde sax du ko fekk fa muy ndamoo ngir njàmbaar gu ne ci moom kon loolu bëyitam woowu
soo ko wommatoon ba yóbbu ko ci balaaxa da lay yóbbu ci buntu baab al qasr te mooy ci misaal rek nga ne woon ma shajua illa al xadiimu ma shajua illa al xadiimu mooy diw day am nag njàmbaar diw am nag njàmbaar diw am na ko waaye nag daa mel ni nag soo xoolee moom lam ca am daa mel ni soo ko xiyaasee ca la jëres da nga naan kenn amul dara boobaa loolu lay nuru ndax day boole maqsuur ak maqsuur alayhi nga xam ne baytu sëñ Ibrahima Diop bi bu doon ne ci njàmbaaru sëñ bi noonu lañ ko ci mën a tënkee mu gàtt waaye muy njàmbar goo xam ne yi ko gunge bari na ndax it li mel ni sëñ Touba ku ne ci biiram te xalaat mbiram day neex ci yow mooy ci dafa nekk ci ay loxo sori lool gisutub xarit gisul soppi gisul kenn te nag la taxoon ñu soril ko mës a taqali ko ak loola huwa alladi huwa alladi kaana fi aydi alqulaati walam yazal yuaniqu ma min ajlihi asaru la taxoon ñu jëlee ko fi mës a dañ ca loola la taxoon ñu jëlee ko ci réew mi mu am al manfa at tagrib lu mën a doon exil bi la taxoon ñu jëlee ko fi ca la ne te moo waxal boppam di tax ñu jëlee ko fi loolu nag laa wax ne daa neex ci noonu ndax su ko keneen nettali woon kurul moom ba noppi mu mel ni addina képp a tax ñu jëlee ko fi day metti waaye da koo leeral boobu daa wax ne axrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu dafa am ñun jàkkaarloo ni leen yéen ñii yéen a ma fi jëlee lay yéen fi jëlee mooy da ngeen wax ni innani mooy tuuma joo xam ni tuuma luñ ko bàyyi diw tuuma luñ ko sëñ diw sëñ Tuubaa képp lañ ko tuuma ndax innani ci làkku arab moom weesuwul man mii képp naatiqina bi annani man sëñ Tuubaa kese maa am tuuma yi man lañ gàll tuuma yi yow kan nee nga yàlla dong ngay féetal doo ci boole leneen tuuma jooju moom tuuma juñ neex a neex la bu doon noonu tuuma yi xëccoo ay alal wala suuf ba exil bi am ci day metti ci ñun waaye nag alhamdulilah loolu la ne suñ borom dimbalee ci sëriñ bi ba boo koy waxtaanee faw sa xol sedd incha allahu taala muy exil boo xam ni li ma wax rek lañ ko fa yóbboo woon la taxoon ñu jëlee ko fi ca la de gis nañ sëñ Malaamin mu wax ni sëriñ bi nee naa ci liggéey ba xat-xat yi bari koor ñëw na ma bind ci njëlbeen gi yaa xayra dayf mu may tàggu ma bind yaadal bushaaraati muy ñaari xasida yu tàmbalee ci yaa waaye nee na tar na ci man ba maa anni lam ara bi ayni matbuuxan fi l muddati allati bayna al yaayn diggante njëlbeenu koor ba na koor nga jeexee sama bët teguwu ci aw ñam wuñ togg kon loolu lu neex ci suñ xol la ci yóbbu nañ ko waaye la taxoon ñu yóbbu ko ca la nekk ba nit ñi bisiwaati fii ci réew mi ànd ak ndam loolu nga xam ne moom la àndal kon sëñ Cheikh loolu du jar muy gudd ndax it ni waxtu wi bindoo moo tax bu dee nag ci lii ñu waxaat mooy jikkoy sëriñ Saalihu wax dëgg yàlla tuuti nañ lool ci wax kuy sëriñ Saalihu wala luy aw melokaanam waaye nag ci biiru jéem ci leen yi leeral li sunu boroom day dafa am aaya junu gis ci alquranul karim joo xam ne suñ ca jaaree danañ xaw a xam as lëf ci sëriñ Saalihu ak i jikkoom sunu boroom tabaraka wa taala dafa wax ni jaala allahu alkaabata albayta alxarama qiyaman linnas walchahra alxaram walhadya walqalaid yàlla nee na maa leen defal kaaba gi nga xam ne mooy albayt alxaram maa leen ko defal muy lu seen mbir di jege mbirum addina ak mbirum alaxira ak sax dem fa di commerce di am njariñ ci wàllu googa yàlla nee na maa leen defal loolu waaye aay ji lu ci nekk loo xam ne ñun danañ ci mën a jóge ñëw ci Sëriñ Saaliw ak jikkoom mooy bim ne jaala allahu alkaabata da caa teg albayt alxaram dafa nekk atu bayaan ci alkaaba
nga xam ne boo nee alkaaba mooy al bayt al xaraam al bayt al xaraam mooy alkaaba kon al bayt al xaraam bu mu nekkee atuf bayaan ba noppi dafa ñëwaat ngir indi aw tagg loolu moo ko indiwaat ci aaya ji sëriñ Saliou nag nañ xool ba xam ndax li dal kaaba gi dalu ko mooy nga tudd ko tuddal leneen loo xam ne mooy loola ci maanaa te loola it nekk aw tagg ci moom sëriñ Saliou fu ñu ko tuddee ni borom nangam kon atuf bayaan am na fa sëriñ Saliou nga ni borom yërmande sëriñ Saliou borom cant ak ngërëm bari na kon ñi nga tuddee kaaba gi andil ko al bayt al xaram mu nekk atuf bayaan bu koy tagg noonu ngay tudde sëriñ Saliou andil ko ay melo yu bari yoo xam ni atuf bayaan lay doon ci moom waaye aw tagg lay doon ci moom bu ko defee nag kon sifaat yooyu nga xam ni aw tagg la ci moom nekk atuf bayaan ci moom sifaat yooyu mooy àndaat ak yow ba delloo la ci xaaj bi nga xam ne moom la sunu borom tabaraka wa taala wax ni moom laa roylu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana yàlla néewul li ma yenn yonent bi attan ngeen lépp jël ko déedéet yonent bu ko suñu borom di roylu dafa am wet goo xam ne dañu bu ko kenn lal ndax loola yéenewul moo ko kenn ngir kenn du ko attanut lu mel ne uluwul qadr boo gee Sëñ Tuubaa naan alaw taati la an laa yujaarika gayru man lahu shiqwatun qad tujibu laana waddaa mooy yonent bi daraja ji ko yàlla yoo jox ci kawe yàlla dañuy jërul kenn di ko soxla ndax kenn mënu caa jot bu doonee jamaalu daat ni ko yàlla rafetale jamaaluhu yasbi fuaada ra ku judd mën a rafete ni yonent bi amut kon yàlla gënul kenn ni bala ngaa am doom da nga naan damay xaar ba gis jongoma ju taaru joo xam danaa ca mën a am ku rafete ni moom ma doog a samp kër loolu yàlla gënu ko kenn ndax loolu kenn mënu ko yooyu noonu lañ bindoo kon yooyu yàlla jëmlu ca waaye nag yi yàlla jëmlu ci diggante mën a muñ am kersa gore tabe maandu ragal yàlla yooyu moom yàlla nee na wàcce lu mu ko kenn foofu moom la digle ñu roy fa sallallahu alayhi wa sallam foofee nag laa wax ni moom jikkoom yi nga xam ne moom la ñuy boolee ak turam mu nekk atuf bayaan nekk moo tax ci moom boo demee ci sifaat yooyu da lay delloo ci xaaj bi nga xam ne moom la sunu borom tabaraka wa taala roy lu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa li may wax mën naa am du leer lool waaye xëy na yéene ji mooy ëpp doole ci leeral ko. ragal loo yàlla nit jëmmi xool jëmmam ji jamono yi muy door a làqu te ñu def ay seede am na benn tubaab boo xam daa seede ne bi mu ñëwee Touba ba gis sëñ Saliou ba dellu day seede ne moom bu fekkoon teel naa gis sëñ Saliou dana nekk jullit te nee na bi mu ko gisee ba bi mu delloo mënut a naan sàngara ngir image bi day mel toujours day dikk ci moom ci la xam ne sàngara baaxul nga xam ne kon jëmmu boppam ji rek day def ci nit ragal yàlla kooku nga xam ne du jullit sax am jeexit ju mel noonu ci moom daa nga gis koo xam ne mën naa nar dara ci ak jubati wala ay pas-pas yu dul noonu nekk ci moom gis jëmmam ji rek mën na koo tàggaleeg yow kon kooku kuñ mën a roy ci ragal yàlla la suñ seex itam dikkal nañu ci kersa yi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne diine léppam kersa la ku la ëpp kersa moo la ëpp diine ku la gën a ñàkk kersa moo la gën a ñàkk diine te suñ jamono jii nag loolu war nañ ca dellusiwaat bu baax a baax ndax kersa dellu na gannaaw bu baax a baax a baax ci wàllu gone yi wàllu jigéen ñi ba ci ñenn ci mag ñu sàggan ñi sax kersa wan nañ ko ginnaaw bu baax te kersa mooy loo xam ne du ëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa romb ku ñuy yedd naan ko da ngaa bari kersa ba mu ëpp léegi nga gis ñu koy wax nit sa kersa gi daa ëpp mu ne leen bàyyi leen jaambur kersa du ëpp alxayaau laa yaati illa bi xayr kersa lu baax dong lay jural nit loo gën a bari kersa mu gën a baax Sëriñ Saliou nag kersaam digganteem ak boromam nga xam ne lu mu wéet lu mu wéttali ko ñoggam jooju mu naan ñogg rus boromam rek moo ko waral doo ko gis mu yëngu doo ko gis mu raf loolu lépp rus boromam rek rus boromam àgg na ci daanaka doo ko fekk sax muy dallu wala muy noppalu wala dara wala mu tëddinu woo xam ne tëddinu wu jàpp dallu la yooyu yëpp nit yàlla yi rus seen borom lañ koy fi lañ koy teg da nga koy gis rus doomu aadama
loo jàgg Serigne Saliou ànd ak yow ci kersaam gi waaye doo gis ci moom mukk lu lay wane ne da ngaa def mel ñiw la da ngaa mel naa noo indi rek mën na ko dund ak yow nga kersa ko bari. am na benn xisa bu ma ci nettali dafa am ku ko mës a nuyu fii jamono yi tànkam yi daan metti noonu mu daan mel mu doon ku am yaram ba noppi nuyu sëñ bi daal di sukk ci tànki sëñ bi nag di wax ay yitteem nga xam ne metti bi àgg na foo xam ne waaye sëñ bi jeexitalu ci kanamam waxu ko kenn te nit ñaa ngi ko gis te waxut kenn na ci wax dara da koo bàyyi mu wax ay yitteem na mu ko war a waxe mu tontu ko na mu ko war a tontoo ñaanal ko na mu ko daan ñaanale ba mu génn sëñ bi ne bu leen ko dab mukk de di ko wax li mu def ndax kon dañuy am kersa rek yaakaar naa kon kersa foofu la mën a yem suñ seex itam dikk nañu ci maandoom maandoo nag dañuy wax ne mooy i'taa'u kulli si xaqin xaqa kenn ku ne nga jox ko àqam lenn li nga jox ko àqam moo tax maandu di lu yaatu lool. kon ñu wéyal waxtaan wi dikk ak sëriñ Souhaïbou Ndoye Redouane mu ñëwal ñu moom itam ubbee ne ko sëñ Seex ngay defee soññee ci màggal gi ak yenn ci diggante sëñ Saliou ak màggal bu noppee nag ñëwal ñu ci waxtaan wi nga xam ne ren moom la ñu tànn muy lenn ci jikko yi sëriñ Saliou yi sëriñ Saliou nag ay jikkoom moom dafa yaatu te matale dañ ciy laal li ñu waxtu yu may rek ndax waykat ba daa waxoon ne li ma lenn ciy jikkoom du jeex dafa mel ni géej da ngay xuus di xuus foo sonne rek daal di wàññi ko kon sëriñ Souhaïbou yaa ngi ñuy ñëwal ci gëm yàlla ak sëriñ Saliou liñ ci mën a suñ xam-xam tolloon ak nangu gëm nangu woon ab dogal ak rek ya nga xam ne moom nga ciy tegaat yëpp kon bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi teew ci barab bu tedd bi ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog ñun fu ñu mën a nekk ci àdduna ñu ngi leen di nuyoo bi gën a sell di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Cheikh jërëjëf ñu ngi lay delloo nuyoo di jiital nag ci nuyoo bi ginnaaw bu ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaanal ko sunu borom yàgg fi ñaanal ko itam jëwriñ ji ko nekkal ci kër gi muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Salih ak mboolem ñu bokkal Serigne Salih ñu ngi nuyu di siyaare Serigne Abdou Ndiaye mi toog di jëwriñu donga yi ak mbooleem jëwriñ yi fi toog yépp di la nuyu itam yow Serigne Cheikh Diouf di nuyu itam waa Lamp Fall TV ak waa Lamp Fall FM xam naa damay ñëw tuuti rek wax ne bis bi ñépp xam ne mi ngi sababoo ci ñoom bu yàgg daanaka ëpp na fukki at dañoo baaxoo woon seen plateau safar yi ñu di ko defee ci barab bii di kër gi di ci waxtaane sëriñ bi akub yaram di ci waxtaane ak dundam di ci waxtaane itam ay jaar-jaaram ba egg nag foo xam ne jëwriñu kër gi di sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Salih moom moo tànnal boppam liggéey bi demee nii mu demee mu teg ko ci loxol donga yi waaye ba tey tëriwut ñoom coono bañ ci daa def lépp ba léegi ñu ngi ko ànd ak donga yi kon dina leen sant bu baax ci seen njiit Serigne Aliou Thioune ak mbooleem groupe Lamp Fall FM bi yëpp ak TV Serigne Cheikh bala ñu dugg ci jikko yi ñu tànnal ci
jikkoy sëriñ bi muy jikko yoo xam ne xam naa sëriñ Cheikh Gaye mi doon wax léegi te bàyyi ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar xam naa yooyu yëpp moom ngeen ko waroon a féetale bu ko defee ñun ñu topp ci mbedd yi rek luñ dajal forme bañ ñoo jox daal lu ñuy tënk ñu naan fii la ñuy tàmbalee wala fii la ñuy yem waaye ñu jiim kem suñu kàttan ni nga ko waxee jataay bii dañoo tànn di ko def ci weeru safar nag am na lu baree bari lu muy tekk ci yoon wi rawatina ci kër gi kër la goo xam ne boroom moom mi ñuy fàttaliku muy Serigne Saliou dundale na ko fi nu nekk ca ba muy neex ak bi nga xamee ne ca ba muy naqari ak bi nga xamee ne dem na ba àddina bépp wër ko mu yor wenn melokaan di ko fi dundale muy barab boo xam ne it ni ko Serigne Cheikh waxee barab bi Serigne Touba nekk na fi juróom-ñaari at yoo xam ne baagante na ci barab bi ak jumaa ji ci diggante 1888 ba 1895 muy juróom-ñaari at yoo xam ne sëriñ bi génnul dëkk bi dem fenn fii nag ñu nekk fi la yàlla dogal mu nekkoon barab bi ëppoon lu mu fiy toog di liggéeyal yàlla xasida yu baree bari fi la ko bindee kon dellusiwaat fi di fi màggal bisam boobu nga xam ne benn bis la ci ñun loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax da nga wax nag ne ñu njëkk ci safar doore ñëw ci axlaaxi Seex Saalix Mbàkke safar moom man lu ma ciy jot a wax rek day yem ci borom kër gi ni mu ko daan soññee rek bu ko daan soññee daan na wax ni mu ñore woon Sëriñ Tuubaa ak ndigal li mu ko joxe woon ni mu ko joxe woon murid yi mu nekk seen ndigal da daan wax ne màggal gi la ñu digal waaye gàmm gi moo ko daan defal boppam kon màggal gi fedd li ko na lool ci nekk ndigalu Serigne Touba ci taalibe yi Serigne Touba it diglewu ko rek dem waaye digle na ko ba noppi wan ñu yoon wi mu bëgge ñu defe ko ni ndax màggal na ko lu tollook lu mu néew néew juróomi at yoo xam ne sëriñ bi màggalal na ko boppam diggante bii nga xamee ne ci la santaane màggal gi ak bi mu fi bàyyi ko mat na juróom benn at bi nii dafa joxe ndigal ci weer wi ñu nekk bu ñu eggee ca fukki fan yaak juróom ñett lu waay man nanga ko ci def ci xeeti bernde ak xeeti jaamu yàlla boobu Serigne Saliou xew-xew boobu nga xam ne cim njàng mu metti la ko fekk ci njàng mu metti fàttewul jëmm jooju ñëwoon fàttewul waxtu wam egsi woon fàttewul kàddu yeleen sëñ Amsatu Jaxate waxoon ginnaaw ba koo ko demee moom ci boppam jukki ba mu ko fekkoon mu yor ko di jàng fàttewul xëdwa loolu day wane ne dafa yittewoo woon lépp sëñ Tuubaa ndax loolu tey jii buñ ko nattee ci nun waa jamono jii rek rawatina ñun ñi jaaroon ci daara yi ku ci mën a fàttaliku bu leere noonu ci mbir mu la ñore noonu nga toll ci jàng yor sab jukki nga dem ci mbir moo xam ne ginnaaw bi lañ la wax ni solo si toll nga jàpp lépp ba xam waxtu wa kookee ñëwoon xam kan la xam la sëñ Amsatu Jaxate nett li ginnaaw ba mu demee yow jukki ba mu la fekkoon nga yor ko di jàng nga xàmmee xëdwa ak fam yam fam tàmbalee fam yam loolu dafa fekk mu yittewoo Serigne Touba loolu ca waxtu woowee ca at moomee ndax sax du ca bis ba waaye laataa fukki fan yaak juróom-ñett di egsi wax na sëñ Amsatu ne ko amoon naa am xar njaareem dama bëgg ñu wax soxna Faati bu bis ba egsee ñu defal ma ko ci te fekk na sëriñ bi ni ñu ko baaxoo netti lu wér a wér la mooy bi mu bëggee jàngale naka la ñuy màggale moom sëriñ Touba fekk na ñu jox ko àddiya aw bëy bu bàyyi ko ci mbusoo bëy mu santaane ne nañ ko soppi def ko am xaaf ba bis ba ñëwee mu digal sëñ Balla Faali Jang
ngir mu taxawul ko loolee lépp muy ñu rey gàtt ba def ko ay bernde. jàpp naa ne loolu li sëñ Saliou doon wax naan màggal gi li ci jiitu mooy bernde li ci jiitu mooy bernde moom xam naa ne noonee sëñ bi doon màggale noonee sëñ bi doon jàngale loolu la dégg moom sëñ Saliou ndax bi ko sëriñ bi santaane 1922 ci atum xaama bam sa sin 1342 booba ay jàngkati alxuraan la nekkal ñu sawar lool ci jaamu yàlla waaye dafa mel ne li gënoon a yitteel sëriñ bu mag bi ci santaane ko ci màggal gi mooy berne yooyu mu ci def berne yooyu muy xar moomu mu defarlu moom sëriñ bi mooy xar mi nga xam ne moom la ci sëriñ Touba njëkk a defal boppam moom muy santaane màggal gi xar moomu la ci njëkk a defal boppam def yeneeni berne yoo xam ne kafe ak attaayaak noonu ñu koy nettalee ba mu jeex waaye dama ne moom sëriñ bi moom màggal gi moo jëflanteeg boromam li muy jëflanteeg boromam sunu borom xamal ko ne ko nangu naa liggéey bi moom mii sant yàlla moo jël am xaram def ci waaye ginnaaw xaram moomu nga xam ne moom mii santul moo ko def sëriñ Saaliwu mii moo ci njëkk a tur deret ginnaaw xarum sëñ bu mag boobu mooy xaram moomu nga xam ne waxoon na soxna Faat Jaxate nañ ko defal ci bis bi nga xam ne man nga ne sëriñ bi moom moom li muy def lu waaye wax dëgg yàlla de boo ko génnee teg ko ne sëriñ Saaliwoo njëkk a tuuraat deret ci màggal googu te loolu jàpp naa ne ba mu koy def amagul sax fukkeet kon day mel ne moom am na tawféexi sëriñ Touba teel koo dégguloo li mu bëgg xamloo ko waaye yëmul ci xam ko itam mu am tawféexi def li sëriñ Touba bëgg ndax bi sëriñ bi santaane loolu du ci moom la sëriñ bi njëkk a yóbbu ndigal li am na ñeneen ñu ko njëkk a yëg ndigal li ba noppi ëpp ko man ca booba ngir def dara ci màggal gi te it la ciy kéemaan mooy bi sëriñ bi di tuur deret moom sëñ Touba di wax ne bernde la ci santaane boobu waxu ko sëriñ Saliou yëgul ne sëñ Touba rey na xar ci at moomee sëriñ Saliou yëgul woon ne sëñ Touba dafa wax ne nañ ci rey xar waaye moom moo am tawféexi sëñ Touba bi ndigal li duggee ci noppam xelam ràbbal ko lenn rek la am ci àdduna lu mën a dem ci ab bis muy xaram moomu mu jox ko sëñ Touba di wax dëgg yàlla tawféex ji mu am ba xolam ràbb loolu te fekk ne ñu ko ëppoon loolu ñi ngi fi te barab ba sëñ Touba nekkoon ci lañ nekk maanaam bi sëriñ Touba di santaane ne bëy woowu nañ ko yóbbu def ko am xaaf am na ñuy dégg di gis jàkkaarloog loolu te ñoom xar ma sëñ bi soxla bay soppilu amoon nañuy xar waaye yàllaa na moon sëriñ Saaliwu di kii njëkk a def deret ci màggalu Touba gi loolu tawféex la jóge sëñ Touba defal joo xam ne jàpp naa ne topp na ko bàyyiwu ko ba fii ci ay jamonoom bi jamonoy naqari lool ci këram gi génnoon na fi yoon woo xam ne dem na soowu am fa ab diir indaale ab lim bu muy waajal màggal gi bi mu ñëwee la tolloog la mu indaale la sëñ Abdoul Ahad yónnee ne daf koo soxla mu jël loolee lépp mel na sëñ Abdoul Ahad dafa xam li mu denc mu jël lépp jox ko te booba sëñ Abdoul Ahad nekkagul xalifa ñoom ñaar ñu bokk nekk ci kër gii sëñ Abdoul Ahad yónnee lu toll ne li sëñ Saaliwu dajale war ngir màggal gi ba mu ko laajee ma jox ko waaye ginnaaw joxe du la tax a mucc mu joxe ba noppi jugaat di uti wax nañu ne ñeenti junni ya mu jox sëñ Abdoul Ahad dafa mel ne ba mu delloo lu gën a gàtt la mu fa nekkoon sunu borom taw féexale na ko ñeent fukki junni mu mel ne junni bu nekk fukki junni la ko fay mu dellusiwaat toog di waaj màggal gi waaye ni mu doon rëbbe yàlla di diir sunu sëriñ Touba di xool fu mu ko jam da doon xool rek fu mu jàpp ne bu fa defee dara jiitu fa mu def fa la mu am lépp mu toog ci këram gii ba màggal gii bëgg a jege mu xalaat ne li toll nii day yor ko nii te Cheikh Mouhamadul Fadil nekk fii di sëñ Touba day jaaduwul ci moom mu jël ñeent fukk yee junni yee dem jox ko sëñ Fall ñëwaat ak loxoy kesem toog
loolu xam nga sunu borom dafa bëgg jaam yi di ko natt ala inna li rabbikum fi ayaami dahrikum nafaatin sunu borom dafa am bis yoo xam ne nii day yël bu taxaw ne sama jaam ñi damaa bëgg natt sama tab léegi taataan leen xeeti taataan yooyu sëriñ bi da ko daan yëg ci xolam yëg ko ci ak ruwam di ko jaayanteeg sëñ Tubaa ci joxe bi nga xamee ne dem nañ ba màggal gi bëgg a jot Cheikh Mouhamadul Fadul moo xalaat ne day sëñ Saaliwu lii ma ko jox ni mu baree jàpp na ne day bàyyiwul këram lu mu war a màggale sëñ Fàllu moo jël ab gàtt boole koog la mu war a àndal lépp yot ko fii ci kër gii nga xam ne màggal googu loolu ko sëñ Fàllu jox ci la màggale ndax sëñ Fàllu xam na ne bu ko joxaatoon xaalis balaa màggal gee ñëw mën naa génnaat ay loxoom màggal googu bi mu weesoo Cheikh Mouhamadul Fadil ñëwul ci sëñ Saaliw di yéem li mu def waaye xamoon na diggante sëñ Saaliw ak Cheikh Abdoul Ahad mu dem ci Cheikh Abdoul Ahad ne ko sa waa ji de li mu defati ndax baaxoo naa def lu mel noonu Cheikh Mouhamadul Fadil wax ne moom day dafa xaar ba màggal gi des fukki fan mu yónnee ma ñeent fukki junni te xam naa ne desewul dara xam nga sëñ Abdoul Ahad it daal di xam wàllam ci mbir mi ndax lu jiitu ñeent fukki junni yi xam na ne sëñ Saaliw jox na ko ñeenti junni moom loolee nag sëñ Abdoul Ahad loolu def ko xaal mu jógee fa mu nekk ñëw ci sëñ Saaliw di ko nettali li sëñ Fall ni sëñ Fall yu yéemee ci lim ko def naan ni mu yéemoo ci lim ko def ca teggin ya ak bëgg mu ne ko boroomam de dane woon bàq la lu waay bëgg bari la na nga ko ci ji moo tax ma bëgg cee ji loo xam ne nii bu waxtu góobaa dara du jeex kon gis nañ bi mu demee ba nekkal fi sëñ Tuubaa li ko sunu borom fayee ci lu ñu mën a gis rek ci taxawaayam ci màggal damaa jëli la moom yàlla may ko man gu mu defee màggal loolu moom yaakaar naa ne 96 la waxoon ne ci daara yi dafa bëggoon bu weer wi teroo ñu tàmbali di màggal di soppi cin yi ba ñuy egg ci bis ba loolu kon mooy dem na ba li mu yéene ci màggal xajatul ci benn fan bi mu daan def ay muqaddimaat safar di ko jëmee ci daara yi waaye yàlla it yëmul ci faye ko lool rek yàlla dafa eggoon ci nag murid yi jamonanteeg moom ci bi muy nekk xalifa mu may leen ñaar xéewal gu bare guñ àttana def ci màggal ak it tawféex yi nag kenn ku ne xam ne soxlaatul ngay dalal kenn ku mën a am kër woon nga ko wut maanaam bàyyee dal sa kër sëriñ ut sa kërug bopp ak say xarit ak sa famille di dal Touba sa kër bopp ci sëñ Saaliw la tàmbali loolu lépp bokk ci li ko sëñ Touba fay mu xamaloon ñi ne it ne sëñ Touba nee woon na fu fi ñaar dende kii di ko fonk kii di ko bañ a fonk ki koy fonk du noppee gis li muy jiitoo ko fonkul ñu dégg ci moom it mu wax ne sëñ Touba wax na ne képp ku koy santale bu ñu eggee ba àjjana la wax loolu moom mi ngi ci kaset yi waxu kook ñaar ak ñett Sénégal yëpp la doon waxal àjjana amul ay guddee ki bis ki weer waaye màggalu sëñ Touba gi saa bu egsee sunu borom mi nga xam ne moom dara ump ko kenn ku ko daan màggale sa ndab dana la fekk sa biir àjjana ba yow ngay laaj lu xew ñu ne la bisub sëñ Touba ba ngeen doon màggal ci àdduna moo del si wat loolu sëñ Saaliw lañ ko dégg bu ñu déggee ci li mu njëkk a wax ne àjjana amul ay bis amul guddi amul bëccëg ndax boo mooy demee ci téere yi ni ñu wax ci àjjana lépp wenn melokaan la maanaam climat bi benn la melokaan yu benn la temps bi mu gën a nirool ci àdduna mooy ginnaaw julli fajar laataa jant bi fenk noonu jamono ji mel àjjana lépp noonu la mel ay waxam ñu xamee ci ne ñu déggee ci ne ku ko koy màggal la de day mel ne loolu mu waxoon ne ta'simuhu bi sunnati yaquduna lil jannati te jublu woon ci gàmm moom sëñ Touba day mel ne loolu manees na koo def ci bisam bii manees na koo wax ci bisam bii ndax ginnaaw sëñ Saaliw nee na ku koy màggale bu ngeen dégloo ci kaset yi mën ngeen delluwaat ci kaset yi ngeen déglu ko ba muy wax néewul bu ñu eggee alaaxira ndax alaaxira ay étape la lanraafa nga fa safaan bi ñëpp yi musuloo nga fa àjjanaa nga fa waaye dafa wax directement bu ñu eggee àjjana loolu lañ cey dégg mooy kon màggal gi da lay daal di yóbbu directement àjjana
ndax bu amoon beneen passage dana ko tudd yaquduna lil jannati googu muy wax ci gàmmo noonu la ko yàlla defate ci bisam bi loolu ma des na koo dégg ci waxi sëñ Saaliwu jooju leneen liñ ci mën a dégg it mooy àjjana barab la boo xam ne benn bis rek a fa ràññeeku muy bisu sëñ Tuubaa bi ku nekk àjjana benn bis rek nga mën a xàmmee ci bis yi mooy bisu màggalu Tuubaa fukki fan ak juróom-ñett ndax ginnaaw say xéewal dana doolee ko ci àjjana ba nga laaj lu xew ñu ne la bisu sëñ Tuubaa ba ngeen doon def ci àdduna moo dellusiwaat ci àjjana loolu da nga ko ci xamee kon mooy benn bis boo xam ne nii dees na ko xam ci biir àjjana loolu lu réeréer la ci ñu xam ko ci màggal gi beneen biñ ci mën a xamee waat itam ci biir waxi sëñ Saaliwu jooju mooy ñun ñoo nekk àdduna di màggal safar maanaam fukki fan ak juróom-ñett waaye la ñuy déggee ca wax ja mooy ëllëg màggal gi du dakk malaaka yi dañuy wéy di ko màggal ci àjjana ndax ginnaaw saa bu desuwaatee ñu yónni seen ndam kon am na lu ñu def ba sa ndam ñëwaat loolu ñu mën koo dégg kon ci waxi yooyu yëpp nag ay wax la yoo xam ne ginnaaw yàlla yu bàyyi koo ci sëñ Tuubaa la jaar ci sëñ Saaliwu ñu dégg ko te loolu lépp lu ñuy gën a taxa sawar ci màggal gi la lu ñu ciy gën a góor-góorlu la bu ñu ñëwee nag ci li nga xam ne mooy jikkoom yi nga xam ne tànnoon nañ ci ak ngëm yàllaam lu naqaree wax lay doon ndax yàlla rek a xam dayoo ak tolluwaayu gëmuk sëriñ bi maanaam imaanuhu wa tawhiduhu lillahi gëm gi mu gëmoon yàlla loolu lenn la ndax tawhid mooy nga wéetal yàlla ci jaam ko nga wéetal yàlla ci jaam ko ifraadullahi bil ibadati loolu mooy tawhid waaye gëm yàlla mooy nga nangu ne jaamu googu moom danga ko yeyoo jaamu googu moom danga ko yeyoo bu ñu demee yooyu ni muy same ci kawam di ko matt lool ba yow mi am pexe doo fanaan ak moom ci néeg bi yow mi am pexe da ngay dem xool noo mucc ci yooyu te du ko dàq loolu dara jàll de maam yooyu di ko matt mu koy yëg te du ko dàq loolu daraja la beneen daraja bi mooy bi mu koy matt te du ko dàq la ca dooleeku waat mooy muñ gi mu koy muñ loolu daraja la ñàkk gi muy ñàkk ut benn jumtuwaay buy tee yoo màtt ko ëllëg lu mel ne ay sànkeeg yooyu loolu daraja la ndax dëgg ut sànke bu tee yoo màtt la amul bàkkaar wala benn appareil boo xam ne boo ko defee sa néeg yoo du ca nekk loolu lépp ay daraja la waaye loolu lépp gëm dogalub yàlla taxoon na mu bàyyee boppam suñu borom te loolu nag ginnaaw ci yooyi la doon wéyee loolu kon asumaak doomu aadama yi nga xam ne nag ñoo ëpp war ma fopp lañ ko daan teg ci mettit mu ko daan muñ mel ne da koo xamut ndax bariwaana kat ñun ñii ñëpp bariwaana koo xam ne def nga loo wërta def te fekk ne def nga moom nga ko def moom directement bu dee loo xam ne nii bàyyi ko noonu muñ ko képp baax na ca lay yem doo ko yëg doo yëg ne tey jii def naa sëriñ bi la ko naqar waaye nag saa boo xamee ne ak aji yar da ca aju mel ne bu la jubbantu day mel ne ku bàyyi lu mu waroon def loolu faaw nga gis mu jubbanti la waaye jubbanti ga nu ko Sëriñ Tuubaa daan defe mën na koo defee ci mbooloo nga am xel dégg ci ne lii yaa tax muy wax wala mu dem ba xam ne yow da ngay ñemmeerlu ci li ngay def mu ñemmeerlu la ci tere gi wala jubbanti gi yooyu yëpp dogal suñu lu mu nangu woon ci ko suñu borom la yaakaar naa ne yeneen yi ci des am na ci axlaaq yi lu mel ne gërëm dogalub suñu borom mi ngi ci bu ñu dellusiwaatee dana xaw a lëngoo gëm dogalub yàlla ndax gëm dogalub yàlla moom ci wax ak tënk yomb na xul lan yusibana illa ma kataba allahu lana doy na sëkk loolu mooy gëm yàlla bu dee dëdd àdduna li kay laa taasaw ala ma faatakum wala tafraxu bi ma ataakum na ko alxuraan di waxee moom sax daan moom sëñ Saliou daan na egg ci di wax ne la ca gën a gàtt mooy bàyyi àdduna mooy nga xool lépp loo xam ne mën nga koo ñàkk ci àdduna te du la jëriñ alaaxira nga bàyyi ko loolu mën nañ koo jàppe dëdd àdduna te boo xoolee mooy li gën a leer mooy li gën a gàtt mooy li gën a noppale
kon ñu ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. lépp nag li koy waree mooy day dëggal ak saqaam kon saqaaw muy tabe wala isaar bi ma tudd muy martaba bi gën a kawe Cheikh Saliou da cee rawoon ku dul moom. léegi ñu dem ci rahma ndax comme waxtu yi moo ñu dul may ma bëgg rek traversé yëpp lan mooy yërmande yërmande nag buñ ko waxee ñu bari dañuy jàpp ne mooy bu doon gonee nga bañ koo yar rek di ko neexal ci biir kër gi comme ni ko ñenn ñi defee ñu ne dañoo wéy yërëm si yàq seeni doom ci biir kër ñu ne dañ koo yërëm am na ñu dugale noonu waaye yërmande mooy nit ki lépp lu koy jariñ doonte njëlbeen gi ay coono la it nga teg ko coono yooyee ngir mu jariñ te loolu murabbi moo koy man murabbil kaamil sax la ñuy wax murabbil kaamil mooy man am rahma nañu xool daara yi Seex Saalih yi daara ju mu mën a doon mbooloo ma fay nekk danañ ko tënk ci ab lim ne ñii lañ wut ay jawrin ñu leen di saytu di leen toppatoo te danañu liggéey danañ jàng danañ leen taxawu ci mbooleem xeeti dundin te loolu la ñuy tudde yërmande waaye du caageenu boyal nit ki rek bàyyi ko mu dem kon bu dee ci yërëmee mi ngi ko njëkk a tàmbalee ci ndaw Cheikh Saliou ku yërëm ndaw la jeesul duma ndaw ci wetam deesu ko bunduxataal deesu ko sonal deesu ko xiifal deesu ko maral te lépp ci yërmande la ko teg nga dellu si waat comme ni ko sëriñ Cheikh waxee yërmande ci wàllu mala yi ku ne xam na ne ay jur ak yuruti jur mala bu mu mën a doon wax nañ ko léegi ci yooyi loolu yërmande la ndax yoo ku ne xam na lan mooy ay conséquences am waaye la Sëriñ Tuubaa waxoon ne xaniitu billahi anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaab dafa am martaba booy toll da ngay sànni sabab te ku ne xam na ne rey ay yoo ngir bañ a sibbiru wala bañ ñoo ndil la feebar loolu sabab la ay sabab la bu fekkee da ngaa doyloo yàlla nag bët ba mu doy la sëkk da ngay wàcc sabab Sëriñ Tuubaa loolu la defoon dafa bàyyi woon lépp sabab bàyyee yàlla lépp Sëriñ Saalihu yi loolu la def lii ñu wax ci yooyu dana wane ñaar yi ma wax dana wane yërmande ji waaye dana wane it wan ginnaaw gu mu wan gannaaw sabab yi te jëm ci yàlla yi kese su ko defee loolu it day wane yërmande ci wàllu mala ku mu ci ñun ñii bu la mala laalee la ngay njëkk a lijjanti mooy bu dee buñ mën a reye nga rey ko Cheikh Saalihu kon bindowutoon noonu loolu it dañ koy delluwaat ci Seexul Xadiim Sëriñ Tuubaa dem na ba ci këram yërmande jooju mu amoon daana yóbbu lii ñuy tudde ay melentaan sax dawee su ko faray waaye da daan santaane ñu jël ay biteel def ci ndox di leen tànn di leen ci dugal nga xam ne ngir yërëm gu mu yërëmoon mala bi ci ñu bañ koo faagaagal rek ci nu ci nu woyof noonu la ko amee woon ci garab yi gàncax kenn du ko daggati ci lu dul nga soxla ko war koo jariñoo loolu ba tey yërmande la ci garab yi ndax ñetti ndundat yi rek ñoo ne ci kaw suuf ci zaahir muy nit ñi ak mala yi ak gàncax bi benn bu ci nekk Cheikh Saliou amoon na yërmande jëme ca loola kon loola it lu ñu mën a xam la bu ñetteel bi te mooy tomb bi ci mujj ci yi ma ci waroon a jàllale muy diggante yërmande ak at tawaado toroxlu mbokk yi at tawaado mooy diddu at takabbur loolu moom damaa defe ne ñun ñii toog ak ku gis sax jëmmi Sëriñ Saalih ci ab image mën ngaa xam tolluwaayam ci at tawaado loolu moom jëru sax ñu la koy jàngal tawaado mooy lan mooy maqaama yi nga incarné yépp du tee nag da nga nit ku ne dana mën a jàkkaarloog yow jariñu ci yow te du afole tawaado mooy lan mooy nañ doon tuddi saw tur ca biti bu ñu ñëwee nañ lay fekke mel ne da koo xaw a yées tuuti ngir sa wàcc loolu danañ ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak matam ndax loolu ci mat lay wane loolu moom dafa bokk ci jikko yi mottali nit sallallahu alayhi wa sallam daa mas am benn arab yi bu ñëw ci moom di bëgg a wax soxlaam waaye bi mu ñëwee jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tiit ba mënta wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko bul tiit man maay sëtub ñi fi daan lekk seel yu wow yi gis nga delloo ko ci ay maamam nañ doon dunde ngir wàccewaat boppam ci niveau boo xamante ne kooku dana mën a wax ak moom Cheikh Saalih saa boo mënee jàkkaarloog moom ak ku mën a doon boo xoolee ci colam xool ci tooginam nga xam ne du raf du geesu du fomp poussière du maanaam ngelaw li buy ñëw day bàyyi lépp mu ñëw loolu xeet la ci tawaado bu ñaq ñëwee tàngoor wi li muy metti metti ñaq wi day wéy di suut waaye du fomp du def dara wala day dem ba laal bët yi rek mu fomp fi tolloog bët yi loolu maqaamatu tawaado mënu koo weesu koo xam ne mën naa nekk ci néeg yuñ climatisé mën naa woo ay nit ne leen féexalal leen ma
waaye ànd ak loolu lépp nag mu bàyyi yépp woyefal boppam ci te yàlla rek tax nga xamante ne lenn lu mën a doon boo dikkee da ngay fekk mu gën caa bana taxaw nit ki gën koo nangoo sonn ca loola bu dee xiifa mu gën koo nangu ñëpp bu dee ñàkki nelaw mu gën koo te yooyu yëpp ci xeeti tawaadox la am nag ñoo xamante ne seenu yëkkatiku danañ yóbbee seen bopp dana am heure boo xam ne dañuy dem tëju pour lan pour nee nañ dañuy noppalu Cheikh Salih saa bu tëjoo mi ngi ci beneen domaine jaamu yàlla bu bokkut ak bii mu nekkoon nga xam ne ñi nekk ak moom ci biir xam nañ loolu bu nekkul ca naafila ga ma ngi ca wér bu nekkul ci wér mi ngi ci jàng alquran bu nekkul ci jàng alquran mi ngi ci jaxasoo ak doomu aadama yi di faj seen i yitte kon ki nekk ci étape yii lii mooy tawaadox nga xam ne amul benn daraja bu mu jox boppam wala xàq bu mu jox boppam ne bii bu jotee kat man dama koy def ngir sama bopp kon ma xamat tawaadu dëgg ci Serigne Salih la daje léegi nag bu ñuy jàngataat tawaadox googu it lan lay wàcc waayam ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne saa bu ngeen suufeelee seen bopp man maa leen di yëkkati ndax mbubbam yooyu mu daan sol nga xam ne da koy woyfal ndax tooginam woowu nga xamante ne bu daan toog boo jàkkaarloo moom da ngay xam ne kii ku ragal yàlla la day naan ñoggu ndax tooginam yooyu yëpp mën naa jur nit ki woyefal ci biram dara déedéet daa ànd ak xëy ba ilaahiya ba waaye daa ànd ak waqaara ba noonu la àndee jamaal ji nga xam ne boo jàkkaarloog moom da nga koy sopp doo bëgg a bàyyi waaye noonu la àndee gi jalaal ji nga xam ne boo jàkkaarloog moom da nga koy wekk force mu mel na nag kon maqaamatu tawaadox mën nañu ne la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon lépp Cheikh Saliou Mbacké incarné na ko loolu nag mel na ni moo ciy doon suñu contribution su ko defee dañuy taxawlu rek li ñuy wax tomb bu ñu waajalut ñëw rek ñu jox la ko waaye ñi ngi jégalu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. ba Cheikh Bamba delsi woon yonent bi teewaat fii du tax man ma jóg file loolu la ko waral mooy dikk ba ci sëñ Saliou nga bàyyi ko fi di seeti keneen dafa wóorul ndax ñooñu luñ baax ba la dul wóor ba xam boo fi bàyyee sëñ Saliou da ngay egg ci ñeem déet kon yem fi rek fu mu jëm yóbbu la fa lu àdduna yàgg sëñ Saliou du la weesu la ci diggante Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ku fa xas ne ndaxte jël nga fay jóg buñ la dem war si tabul nangu langal kon li nga xam ne mu laan wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci niveau boo xamante ni Serigne Saliou nuyoo na ko ak yonent bi da ngay dem ci muxaddamatul amda rek soo ci eggee da nga fa fekk li nga xamante ni moom la Serigne Touba nuyoo ak Serigne Saliou nuyoo ak Serigne Touba ndax waxoon naa ko ci yenn way wolof ne nabiyun ci laay dooree bu ma nabiyun ci laay dooree Serigne Bedi Moustapha muy way yu bëree waaye damay wax ba ci biir rek ma ne naqiyun taqiyun saalihun wax ju sotti far kon ku bëgg a xam jikkoy Serigne Saliou dëgg da ngay dem ci muxaddamatul amda bunt ba nga xam ne moo tàmbale ci nabiyun loo sawnun asimun mu bayyanu wal Mustafa al Muxtaaru ba fa mu jeexee foofu rek sëñ Saliou mënu ko génn benn yoon kon waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu dañu maa bett moo tax jërëjëf sëñ bi jërë ngeen jëf yal na yàlla dal ñu barke seen xarit asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki ñi ngi yeesalaat sunuy nuyoo ak sunuy siyaar ci yéen ñëpp di feeñal sunu mbégte moo xam ne day dooleeku saa su nekk fo dara nekk daal yomb naa xam waaye barab bii moom daraa ngi fi li koy tegtale bari na lool te ñaar yi ko yàlla sédde war ngaa sant yàlla bu baax mooy tànnal la waajur yoo xam ni kenn du la xas di ko jaare ci ñoom ak tànnal la kilifa goo xam ni buñ ko tuddee ñëpp naw jikkoom ak maandoom loolu la ñuy yàlla dimbalee sëriñ Seex sant nañ bu baax xam naa ku ñëw gis jotaay bii ni sëriñ Seex moo koy modéré day ku ko xam ree dina la jàpp moom mii bi muy nekk Daaru Alim xale bu ndaw la woon waaye ko nangu woon la woon nag nangu googu moo tax jàpp nañ ni fu nit di àgg ku fa séentu dina la fa séen bari na ñu ñuy naw te bu bindoon jox leen ni leen maas leen ko duñ ko maas
fàttali ko jamono bi ñuy jàng Daarul Alim suñu xel yi léegi-léeg dañu daan cax jukki ci diiwaani naar yooyu ay bayit yu jafe jox la ko ne la maas ko te lixraab ko waaye moom mii di bari na ñu ñuy naw ñoo xam ne bu ñu leen jox leen ne leen maas leen ko mute la sëñ Saliou Baal mii moom yaakaar naa nit kuy dégg tey xalaat di nga xam ni waxijal machi xati la li borom daal yéen am na ci xale yi ñoo xam ne xelum mag lañ yore sëriñ Chouaïb bu Ridwaan sant nañ bu baax yàlla daala man jamono bi ñu nekk ci daara ji ku ñu ne woon mën nañ fa jóge tey ñu toll fii ñu toll ñu weddi ko xawma kan la nit di dëgmal di tardé ci àdduna di waaye du sëñ Saliou xam nga àdduna boo koy wut day daw mën naa am doo ko am wala bu dee moom rek ngay wut tam boo ko amee dina ànd ak yeneen yoo xam ne doo ko tara jariñoo waaye boo dëgmalee yàlla àddina ñëw xam nga sëñ Seex nga xel kom fi mu toll te mbir maa ngi dox de di ko def directe biñ ko yëgalee sëriñ bi sëñ bi fekk si leen si ñu ne dañ koy def yëgal ko donga yi liñ ne yàlla daal loom la nar a boole dala koy xamloo ba noppi bëgg loolu ko moo tax jotaay bi teew gi baax lool rafetlu nañ taxawaay bi ci alxuraan ji sëriñ Xaadim Seen di rafetlu lool njàngum xasida mi ci diggante sëriñ Saliou Diaw ak mboolem ñim àndal wax dëgg yàlla sant nañ dañoo mënta wax lu dul sant nañ xanaa ñii de moom bu doon yaatu am na ñu yendoo waxtaane sëriñ bi wala boog ñu kii ko kon dana kiimaane lool waaye barab bi de sëñ Seex mooy barab boo xam ni boo fi tibbi nga kër yëpp boo waxtaanee sëriñ Saliou waxtaane nga ñëpp moo mujj ci doomi sëñ Tuubaa ba noppi yar ñëpp waaye daal mboolem presse yi nga xam ne ñëw nañ fii di tasaare wax ji am nañ mbégte ci ñoom lool ndax nit dafa mënta bëgg lu mu xamut daanaka bala ngay bëgg daal rek da nga ko xam yéen ñiy jottee li xew fii ba ñoom ñëpp di ko jot ñi ngi sant ci yéen bu baax a baax te di leen gërëm ñun de buñ sañoon ñu ñuy tasaareel suñuy mbir rek dana xeetoog ñun ay aada ndax nit wërta tasaare say mbir te bokku leen bëgg-bëgg ndax bu boobaa kon mën naa seet la ci gën a ñaaw ma tasaare ko bàyyi la gën a rafet te dañoo bëgg nag ni ñuy defee ngeen ñuy jot leel lu gën a jekk noona ñu ngi sant tey gërëm xanaa sëñ Fall li ci des ñu bàyyi kuréel bi rek ñu àggale njàng mi sëñ Chouaïb bu sant nañ bu baax nag bu baax a baax ci yëgle gi ak doxaleen yi mboolem kilifa yi fi nekk tamit ñu ngi leen di sant sëriñ Modou Mbacke sëriñ Assane Mbacke ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi gis ngeen kër gi ni mu demee sëñ bi gis ngeen baas bi ni mu ko def ak ni mu def baas yëpp ni mu def bis bii no ko raw lay def màggal gi gars yi nit buy xool kilifa daa war a am lu muy royaatal ci moom da ko seetaan mu def lépp waaye nag nañ xam ñun li ñu war ci moom am na benn bis ñu fekk ko Touba Xelkom am benn xale boo xam ni daa mel ni daa dawoon ba way jur wi di ko delloosi ñu fekk ko muy jàng alxuraan nii waaye dafa ubbi rek yam ci benn laay bu nekk suuratu Luqmaan lim ni wasaynaa linsaana bi waalidayhi hamalatu ummuhu wahnan alaa wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an ashkur lii wa li waalidayka ne xanaa lii de yéen lay waxal yéen ndax sëriñ bi coono yim daj ci ñun ñii bu yàggul rek sëñ Chouaïb mi de ni mu daan solo wala yow mii ni ngeen daan solo tey ku ñëw fekk leen nii danañ xam ne daal coono yi sëriñ bi jar na lu ne xanaa bu ñu xamoon ne booba ko sonnal nii lay mel de xanaa jaroon na jënde lu ne moo tax sëriñ bi ni kon wayjur la ñuy fàttali doom ju nekk fi mu jaar ak yow laata ngay judd bi nga juddoo fi mu jaar ak yow ba nga xam fi nga jaar ak yow ba nga man ba ku la gis bëgg la coono yooyu lañ ni ginnaaw yàlla amut ku la gën a yey ci moom te nee na ñun ñëpp sëñ Saliou suñuy wayjur nañ ko fàttali ci liggéey bi fàttali ko ci xam-xam bi fàttali ko ci am gi fa lañ nekkoon te lu nit am nañ ko te buñ ko delloo rek mu gën a bari asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Abdou Ndiaye jëwriñu dongo yi jërëjëf ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp seen caméraman jàmbale waaye Xelkom nag waa site Xelkom bi daara ji ñu ngi leen di sant rajo yi nga xam ne ñoo ko doon def direct. نعني عب الله نعم المهيمن عن الميل المدير والحق آمن نعني عب الله نعم المهيمن عن
نويت دوام الذكر والزهر خادما لغير الغالب الحسين المزين النبي رسول خير عبد وزيد خليل حبيب مثله ليس يولنا بالكفر وسرك يولنا نذير بالعقيد عليم معلم سقي بلا من كلاما يلينا نجيب نجيب ناسب وناسب هو العامل الناجي الذي خير يؤمنا نقيب رقيب مستجيب مجذب مسيح ملاذ وماهي ومحسن الجد بدين يوسنا مجيد مجيد مرسل ملونها معالا ومدال ومود ومولن صلاة الذي في كل سار وفي ظفر
حماني على ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البئس سرمدا على من بي مكسيم الأمن والبشر. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.